jaana ngi ni moy raxal xarmi xadim gis nga so soxna ci ni def ni moy raxal de waaw han ni ni de jaan ni nga meuna raxasi xar te diko xeb xewal ngi ni xewal mom ties da ni xun motax mu jige ties ñew fi ilaha illallah jande ni le mom boko do sangé boko do sangé sa bop mom di ko sangé pap ci xak ko ko da na ko ya e mu sa bon ka ma waxe.